mbokk baykat yi ci ñaay bi mbokk baykat yi ci waalo ak fépp foo mën a nekk ci Sénégal Mass Agri mi nga xam ne ràññee nga ko ci tool yi moo lay organiser foire agricole ak commerciale weekendu 4 ak 5 octobre 2025 fii ci Ndar ci place am benn féete Bango ñaari fan yu am solo ci sottante xalaat wante tamit ci gis opportunité yi nga xam ni dina la dimbale ci sa rendement ak sa ëllëgu tool kon yow mi nga xam ni yaa ngi ne ci mbay mi ci mbayum dër wala mbay intéressé la bii mooy foire bi nga warul rate di nga fi fekk semence yi méngoog jamono di nga fi gis engrais yu baax yi fekk fi système d'irrigation yu noppale yi ak xarala yu bees yi nga xam ne moo ñuy dimbale ngir ñu yore tool yi nu baax di nga fi fekk ay boroomi xam-xam yu jóge fu ne ci àddina dajee fi ngir sottanteeg yow xalaat wan la produit yu bees yi ak njëg yi ngir dimbale la ngay équiper sa tool ci li nga ko soxla dinañ def tamit ay panel yu am solo yoo xam ne dinañ sottante xalaat ak baykat bi ngir xool moom njëriñam ci campagne bi nu muy demee fii ci Sénégal ak bitim réew kon rentrée commerciale bi du foirum kese ndaje la boo xam ne ci ngay waajale yow sa campagne bii nga jëm dëgmal ko ci xam-xam ak pexe kon 4 ak 5 octobre moom bind ko sa agenda ni da ngay ñëw Ndar fekkee ñu si ndax foire bi moom yow baykat bi lan ko defal te doo ci fay dara soo ci bëgg am yeneen information wala nga bëgg bokk ci exposant yi mën nga nu woo ci 76 835 74 86 Mass Agri njëriñu kese la ci baykat bi.